soxna si day laaj mu ne ci jullit biiral ma'moom du jàng fatiha, noonu la ko waxee. Mu ne ndax sañ naa jàng du'aul istiftah, muy ñaan gi nga xam ne jullit aji julli gi moom lay tijjee julleem jamono ji imam di jàng fatiha, ndax ma'moom sañ naa jàng ñaan googu. Mu toftal ci ne su fekkee imam dafa laa njëkk yeggal taaya, xam ne dafa taaya ba yeggal ci ma'moom pareegul, nee na ndax su boobaa su imam sërmalee ma'moom daf ko war a fekk si sërmale directement, wala ma'moom sañ naa yeggali taayam soog a sërmal. Alhamdulilah, su fekkee ne imam dafa kàbbar daal di tàmbali jàng fatiha bi, su boobaa déglu ko rek nga mën a def. Su fekkee dafa kàbbar nag ba noppi di jàng du'aul istiftah moom imam, dañuy nattable ñaari mbir. Ndax da ngay jàng yow du'aul istiftah comme moom, wala da ngay jàng fatiha balaa noppi ci du'aul istiftah. Lenn lenn la ci nekk ay borom xam-xam wax nañ ko. Moo tax la ci nekk mën naa nekk diggante bi muy jàngee du'aul istiftah, boo defee foofu du'aul istiftah baax na. Boo fa jàngee fatiha it ba fa nga ca mën a yem baax na. Waaye fu mu xas tàmbalee nag di biral daal, jàppal ne foofu moom da ngaa war a jàpp daal di tàmbali nag di ko déglu. والله تعالى أعلم.